salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di amaat contentement jàkkaarloo ak sëñ Aliou Niang tey nag sëñ bi ñu war a waxtaanee luy yombal xar si tabaski bii ñu jëm mais laataa ñuy dugg si waxtaan bi ñu baaxee leen numéro yi nga xam ne mu ngeen see jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 953 853 67 95 853 67 67 waaw numéro boobu dama koy xaw di fàtte mais dinañ leen ko afficher si suufu écran bi pour képp koo xam ne bëgg ngaa jot sëñ Aliou Niang rek si numéro yooyu ngay woote sëñ bi bisimilah ñu tàmbali waxtaan bi. waaw bu nekkee njariñu bu nekkee luy yombal xaru tabaski jar na ñëw nag ndax tabaski bi dafa ñëw ba pare. dëgg la te borom kër yi instant yi ñëpp a ko soxla. yii may joxe nag képp ku ko jëfandikoo di nga am xar ku am nga am ku amul nga am. waaw mag ñi daan nañ ko ci wax. ku am xar nga am ku amul xar nga am. faatiya la. waaw aaya bu nekk nga jàng lii laa fi xuree siin 90. waxuma 92 90 fois. 90. waaw. lii laa fi xuree siin da lay jaral nga toog benn jotaay liggéey ko. da ngay naafile ñaari rakka faatiya lii laa fi xuree siin 15. faatiya lii laa fi xuree siin 15 nga daal di toog daal di téye sa kurus. boo ne alhamdulillahi rabbil alamin nga jàng lii laa fi xuree siin 90. dégg nga arrahmaani rahim lii laa fi xuree siin 95. dégg nga maaliki yawmi diin lii laa fi xuree siin 95. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin lii laa fi xuree siin 95. 90. ah yow it 90. waaw aaye bu nekk si faatiya ba faatiya bi jeex. nga ñaan sa soxla. nga ne yàlla xar laa bëgg yombalal ma ko. ak tabaski bu neex. da nga am xar da nga am loo tabaskee da nga dese weccet. waaw loolu moom mosal. laay wax mos gis mos xam ku mos na nga ñëw témoin. dégg nga léegi ñu dem si sunguf ak reen. dama leen ko doon may chaque at. waaw daan def polémique si réew mi yëpp. mooy sungufu aloom asafura sungufu wen. waaw ak sungufu beref mooy doomu xaal. waaw ak sungufu gerte kemb. jëlal ma yi nga boolee ko def si karawu xar moo am baax na karawu xar nga def ko ci ak xaalis. nga sangoo ko 3 fan. yow kay jeex na da nga am xar ku am xar nga am xar te doo ko ñàkkati nag. sa at da nga am xar. yooyu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo. beneen bi nga xam ne nag moom. moom si aajo mbooleem aajo moo xam xaru tabaski dinaa fi maye sama latif ba. yooyu joxol waa ji woo ma dama xolal sama tabaski damaa tabaski ba desal dinaa ko fi maye. waaw mbooleem aajo muy salaatul lummi muy allahumma salli ala sayyidina muhammad nabi lummi wala ala ali sahbi wa salim. salaatul lummi yi nag bëri na bii nag benn la ci. nga tëju si benn jotaay wala benn bërëb jàng ko junni yoon ñaan ci soxla si loolu moom def naa ko man mii. boo ko defee boo génnee dina aajo joj dana faju balaa 3 fan mu faju. balaa ngay su nekkee nag vidéo teeloo ko gis. waaw soxla si balaa tabaski bi incha allah yàlla defal la ko. beneen bi ci topp nag mooy latif. cey latif. fa ngi noonu de. latif waaw mooy yàlla tiif. defal astafirullah. téeméer yoon. wala 70. salaatu ala nabi bu gën a jàppandi si yow 70. nga daal di def yàlla ti 1161 def ko 3 yoon ci bés bi nga xool. nga ci ñaan xaru tabaski da nga tabaski ba desal ñaan ci tabaski bu neex te bor bu mu la ci topp da nga tabaski ba desal xaalis. loolu jox nañ leen ko ku ko jëfandikoo yàlla na barkeel. yàlla na ñëpp am xar. am xartu dégg nga waaw am alal juñ ci mën a teg tabaski bu baax. bu fekkee nag. waaw tabaski bi da nga bëgg ay tegtal ci wàllum xar mi naa leen ko jox. waaw yoo xam ne moom képp ku koy jëfandikoo yàlla dina la defal xéewal kooku nag faaw ñu ñëwaat ci beneen vidéo ma toj ci benn par benn ñu ko jël jëfandikoo jariñoo dégg nga yàlla def ci barke dégg nga dinañ ci ñëw waxtaan ci kon Moustapha da nga ma koy fàttali dégg nga waaw su ko defee ñu ñëw ci dégg nga suba incha allah nga fàttali ni ko ñu ñëw si su ko defee ñu def si vidéo ñëpp jël ko jariñoo beneen mbir mi boo xam ne dama leen koy dénk muy wàllum tabaski dafa doon bés yoo xam ne tey balaa moo agsi nga koy waajal te na ngeen def lu ngeen man jigéen ñi bu leen teg seen jëkkër lu diis waaw parce que àdduna du benn fan te tabaski liy farata bi mooy xar ma rek bu ko amee baax na ku amul xar mu jënd bëy
dégg nga ki amul bëy mu jënd kanaara ki amul kanaara mu jënd ginaar dégg nga waaw ki amul ginaar nag nga xam ni amut suñ ko saraxee mu jël suñ ko mayee yàpp mu jël dégg nga waaye li nga xam ni mooy yow mi nga xam ne yaay góor di responsable si kër gi yàlla dogal sa loxo jotul sa ginnaaw deel jëfandikoo secret yi waaye da nga gis koo xam ne sa loxoom jotul ginnaaw ba noppi secret yi soo wax mu ne def naa ba sonn ñoom daal dañuy jëfandikoo 5 6 secret 10 secret bu doon loolu man mii buñ naan wax décourage kon man maa waroon njëkk a découragé ndax ba ma xàmmee ba tey milliard laay ñaan yàlla mayuma ko ba tey waaye maa ngi wéy di ko ñaan kon buy wër ku dëgër bopp ak koo xam ne du bàyyi jàppal waa ji kon nag mënoon yow def ñeenti secret juróomi secret dem tëdd sàngoo sa mbàjji ne man damaa def ba sonn man mënatuma déglu ñi lépp luñ joxe def ko ba noppi boole ko di liggéey ndax secret yi day mottali yow yaay jug jaayante boo jaayantee yàlla fekk si la waaye ki nga xam ne tey dafa tëju biir néegam kooku yombul dimbali dégg nga yombul dimbali kon da ngay génn di jaayante sooy jaayante di sangoo secret yi léegi yàlla defal la xéwal ndax lii ñuy maye kenn fayuñu ci dërëm dañ koy maye te yàlla tax kon dee leen ko jëfandikoo nii ñu leen ko waxee dégg nga mag yaay faj sa bopp li ma doon wax keroog suñu benn gone mbokk ma dem hôpital fu nekk nu woote ko pour faj ko ma ne ko erreur a ngi nii te moom mu ngi nii doon liggéey di kërti liggéey yu metti mu ngi nii tey suturaam xaweeku na gis nga xamle sa feebar bokk na ci xawi sa sutura am ñoo xam ne tey seen cër yëpp génn nit ñi gis ko moo leen gënal seen feebar nga xamal leen ko yooyu dafa bokk ci yoo xam ne nit mën na koo fajal boppam te nit waroon koo xamal kon loolu dee leen ci góorgóorlu see leen liggéey dee leen denc di dajale dégg nga dee leen ñaanlu di defar seen yaram parce que gis nga ni ngay wéetee ci sa biir poos nu ngay wéetee sa biir bàmmeel kon nag fexeel nga defar sa bopp ba jag te fii ku fi dee ñu fàtte la dégg nga kon dee leen defar seen bopp te ngeen ñuy defaral seen bopp dégg nga di jéem a sóor ëllëg di liggéey bàyyi ba événement ñëw na nga dugg ci lu ne wala lépp ku nekk day metti waaw yooyu bu leen ko def te bu leen ci dugg dégg nga am na yoo xam ne daray àdduna jël ko événement bu fekkee xaru 150 000 nga tolloog jëndal bu fekkee xaru 200 000 nga tolloog jëndal bu fekkee xaru 25 000 nga yor mënoo ca am xar jëndal ay ginaar ak si sa soxna yi na doon gis nga jigéen ju am jigéen juy suturaal góor sëñ bi kooku rek a jara ñaan jigéen ju am sutura jigéen joo xam ne bu sa dépense manqué àdduna jot ko sëñ bi gis nga yooyu bokk na ci yoo xam ne sëñ bi day toroxal gor gar mi dafa am yoo xam ni mënu koo sàngoo kon yooyu dee leen ko xam dafa am jigéen ñoo xam ne sëñ bi jaruñ di bàyyi ci kër dañ lay tardé kon nag ñi nga xam ne tey jii ñu ngi góorgóorlu si yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te boo leen ni wuti soxna dee leen ko xool te dee leen ko seet ndax dafay am solo lool te boo leen ni góorgóorlu na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax xool soxna su baax ngeen teg ko seen wet dana leen dimbali si lu bari te dee leen sangu di defaru yal na yàlla barkeel amiin defal leen ubbeeku tawfeex kon njariñu xaru tabaski yooyu képp ku ko ci jëfandikoo di nga gis lu la yéem lool ci wàllu ubbeeku xaru tabaski danga ko am ba noppi xar dana la yomb ba noppi di nga tabaski si jàmm waaye nag lépp rek organisation da leen organiser te di xam ñi ngeen di jëflanteeg dégg nga ku amul bu leb waaw ku amul bu leb dégg nga waaw nga def li nga xam ne moom la charia may mooy li sa doole tolloo waxuñ nag ki nga xam ni dafa yar ab xarab ba bu ngand dégg nga ba xar ma suur mu jël xar ma jaay ne awma tabaski lekk xaalis ba déedéet boo jaayee xar ma ndax xam nga ni sa doole tollu ci loolu ndax léeg-léeg nga yar xar moo xam ne day jar 500 000 dégg nga wala xarub 300 000 yow mu leer la ni tabaski xarub 90 000 mën nga koo tabaski dégg nga jël xar ma jaay jël la ca des nga def ca 90 000 nga jënd ca xar moo tolloo fay ci say ñaw soxna ak sa ñaw ak yaa nga xam ne moom la say doom soxla jënd ci say boisson jënd ci sa soble jënd ci mbiru faaleen yëpp daal di dugal sa kër tabaski sa tabaski bu jaar yoon kenn xamalu la dégg nga ñëpp jàpp ni sa liggéey la ko may fekk sa xar ma nga jaay dégg nga jënd sa xar mu yem rey tabaski dégg nga damay dégg sax ñoo xam dañ naan xar mu ponkal ma nga am mais bu fekkee yow booy teree xar mu ponkal ma lebi ji soble jaru ko
jaayal xar ma kay nga boole nga dem jëndi ci xar moo toll. waaw dégg nga xar mi kay na man tabaski rek. dégg nga su ko defee nga defar nga tabaski. loolu la ma gone gi doon wax damay loolu dafa am solo bu tabaski yow xam nga ni am mënoo jënd xar yaral ay xar. boo yoree ñeenti xar nga mën a jaay ñaar ya wala nga mën a soo amee ñett nga jaay ñaar benn ba nga tabaski. dégg nga su ko defee nga jël la ngay tabaski nga yam ca nga jël la ca des nga denc ko li waajat jël xar ya may tabaski. soo ni ci lool ba tabaski jub xar yaa dee. yooyu moom gaaf la nattu la rek day sax nattu la yàlla barkeel te yombal ñëpp tabaski metti na nag si waajur surtout ñu jaaxle koo ci laal rek dëkk bee dëgër waaye yàlla yombal. amiin jërëjëf muccal mos jërëjëf Serigne Aliou Niang waxtaan bi am na njëriñ lool kon mbokki internet yi lii lañ leen indiloon ci wàllub xarub tabaski xanaa di leen jox dig daje si yeneen vidéo ak yeneen émission yu gën a am njëriñ di leen fàttali numéro yi nga xam ni képp koo xam ne bëgg ngaa jot Serigne Aliou Niang rek wala nga ñëw fii si daara ji da ngay woote si numéro yi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 di leen jox dig daje ba beneen yoon jërëjëf.